qui ont réussi un taux de recouvrement plus que satisfaisant. Des avocats qui en avaient dû verser, en avaient dû verser. Sénégal il faut mu taxawaay bu mel nii notamment la sécurité publique parce que bu fekkee ne waxtu wu nekk loolu fa am ni tribunal bëgguma ko tudd 1000 fois ma ngi fay am te kenn yëgu ko kon boo gisee mu demee nii ki ko waral moo am dimension bu toll noonu kon il faut état Sénégal taxawaay bu toll ni ki am affaire bi su loolu rek àddina tukki damay tontuwaale ñi nga xam ne dañuy wax ne affaire civile la état waru ci dugg xamuñu luy état su boobaa tey su fekkee ne état dafa croiser le bras toog ñetti fan lañ koy def réew mi tàkk du dëgg loolu du dëgg li nga xam ne moo am mooy ki mu dal nit la koo xam ne personnalité la boo xam ne bi sénégalais yi ci ëpp bàyyi nañ ko xel su loolu amee su wootee ñu fekk ko fa danañ ko fa fekk su wootee nañ génn danañ génn parce que yàlla moo koy def parce que bu fekkee dafa opté nekk politicien am leadership bu toll ni bu wootee xale yi du ñuy gëlëm fekk ko fa mu nekk woote la war a bañ a def su fekkee dafa depuis le début daf ko dal mu xamal leen ne lii de nattu la bu ma dal wala buñ ma jiiñ du ma wax ne moom na dal parce que man du ma ci dugg waaye maa ngi wax ñëpp ñi nga xam ne dañoo yaakaar ma yóbbu ëllëg ma nekk quelqu'un ci réew mi bu ci kenn dugg sama mbirum bopp la bu ma kenn fekk fenn nañ toog diglu ma lu ci yoon def ñu bokk gisandoo ko kon mbir mu demee nii waaye su fekkee nit dafa am benn problème woo ñëpp ne nañ ko ca jàppale àddina dagg topp ko médias yi nekk ci bitim réew dans le monde entier ñëpp baraake wu Sénégal ñu bëgg état Sénégal toog bu mu génne ay policiers bu mu génne ay chars de combat ñooñu ay dof lañu bu ñu ko deful bu subaa ñun ñu torox ñun ñoo njëkk a torox réew mi day tàkk dama ne maa ngi encouragé état Sénégal ci lii am ñu gën a renforcer seen doole parce que suñ ko deful ñun ñu torox parce que état Sénégal état moo yore sécurité individu di mënul am sécurité boppam yore arme boppam di défendre boppam mënul am état mooy défendre ñëpp li ci dugal état kuy wax dëgg xam na ne bu fekkoon ne bii dafa mel ni ya fa am nii périodiquement muy am tribunal état du ko yëg yoonam nekku ci mais Sénégal mooy bëgg a tàkk ñëpp di ko dégg yaa woote lool te yow nit nga ko xam ne boo doon woli son sax ñu topp la mais foog état Sénégal jóg défendre musiba moomu loolu laay wax ci boobu côté di gërëm état Sénégal di ko ñaanal moom mi nga xam ne moo nekk ci guddi yàlla génne ko ci ndaxte lii musiba la moo xam ne kuy nit tey am xel war nga ñaan yàlla mu yem fii waaye nag di ñaax sénégalais yi aussi di ñaaxaale samay waa kër di ñaax sénégalais yépp di ñaax xale yi na leen réew mi ñoo ko moom bu leen kenn influencé ki taal ko de tout bord laa wax nag amul kenn koo xam ne kii dana leen defloo loolu te bu doon doomam dana ko defloo wala bu doon moom dana ko def nañ am suñu xel am na loo xam ne moo gën a gaaw te damay wax fii léegi ne allahumma malikal mulk dama koy wax tuuti du ma ko firi waaye tey dama leen koy leeral yàlla mooy joxe nguur ci ko soob tuutil mulka man tasaawu bu la koy jox danaa la am watan su gis nga jële gi mu koy jële ci yow dafa metti xam nga tuutil mulka dafa la koy jox watan suhul mulka bu la ko da koy rocci allahu waahidul xaxaar bu koy jël da koy rocci doo ko yëg comme koy rocci ruum ba ngay daan doo ko yëg wa tuxiisu man tasaa wa tusilu man tasaa bu yàddikal xayr innaka ala kulli seen xadir dara jaru ci àddina xëccoo li am lépp yàlla tracé na ko jaru ko de tout bord nag laay wax dara jaru ko ci àddina yàlla noppi na ci lépp loolu laay wax ci li nga xam ne moom ngeen ma laaj ci question boobu parce que bëgguma dugg ci loo xam ne ëllëg su ma paree dañ naa ma président kay dem dik wala demal brigade de recherche loolu te gars yi dañ ci gaaw loolu moo tax lan ngeen jégal ma moo tax la